yàlla def nag ñu ñam ci beñe ji sax lool ma ne soxna si takkal ma ci ay mbuus ndax campagne bi dafa métti ñu ne leen ci xew mi kon ñu ngi leen di jaajëfal nii damay wax toujours nii modèle bii di jiite réew mi bu doon ne lii mooy modèle bu ñu royee mooy bañ a xaar lenn ci kenn mooy takk suñu ndigg di góorgóorlu pour mënal suñu bopp kon tey Sénégal bokk na ci réew yi développé bu yàgg kon ñu leen ci soññ bu baax di leen gërëm di leen sant li ci des nag maa kilifa gi nañ ci waxtaan bu baax a baax jërëjëf. Beñe bi loolu ay muus xoolal waroon na ne gars yi ñu joxoon la accréditation bañ naa soxla man dama jël sa beñe même ci beñe Vai, faz uma video daí se vai. Dem day Reum baina do
nangu kenn jaayu réew mi bañ naa dee réew mi bañ naa dee tooñ mi fi nangu ko mu jaan réew mi bañ waaw caravane baa ngi évolué actuellement ñu ngi au niveau de Cossé Cossé un des quartiers populaires de Mbour.